Kanouté madame Diagne donc man may chargé de communication bu association ànd liggéey muy dox. Bon en fait à la base formation bi campé wuñu ko woon rek ci bisaab bi ñuy wax waxu formation bi dañoo nere dañuy jël ay gàncax soppi leen def lii jus la ca des ni def ko ay sirop donc on n'avait pas misé essentiellement si li nga xamante ni moom mooy bisaab mais ñun Sénégal xam nañ lan mooy njëriñu bisaab. Bisaab dafa nekk loo xamante ne ay bienfaits kese la muy apporter suñu santé comment dire ay nutriments yoo xam ne ay ferñeent yoo xamante ni ba ngay xale ba ngay mag da nga koy soxla à tout âge muy dafa bokk ci formation bi nga xamante ne mooy formation hygiène alimentaire nit déjà mais formation aussi osseuse formation mentale bisaab dafa am apport yu bëree bëri yoo xamante ne da koy def si suñu santé. Bon loolu aussi c'est bien possible parce que tey nous sommes en première formation en matière de sirop et de jus ñaanuñu yàlla tey formation bi mu yem ci formation tey bi ñu ngi am vision yi large et plus association bi di taxaw plus ñuy defaat yeneen formation parce que soubassement association bi fondement association bi mooy formation bu ñu gisee que ni tey jus bi formation transformation gàncax yi mun na apporter du bien aux associés qui sont avec nous su suñu waa groupe ak waa réew mi mais tey dinañ bàyyi bisaab bu ëllëgee dinañ def leneen bu ëllëgee dinañ defaat leneen lépp loo xamante nit ñi ngi koy consommer ci biir Sénégal on va aller vers tout ça par étape ba keroog bu mu yàgg incha allah. Voilà pour la formation d'aujourd'hui formation tey bi 3 gàncax lañ jël nañ déjà bisaab bi nar ko transformer mais ci beneen wàll bi jël nañ li nga xamante ne moom mooy jinjeer aussi comme ni ma waxoon ci bisaab bi rek mu nekk loo xam ne lu am solo lool su suñu santé mais à part jinjeer bi aussi ñu ngi am li nga xamante ne moom mooy papaye donc tey 3 fruits locaux la ñu jël maanaam bisaab maanaam jinjeer maanaam papaye parce que ne leen transformer en jus et en sirop. Bon comme ni ma la ko waxoon léegi rek élargir notre éventail de connaissances élargir notre éventail de savoir aller étape par étape tey bu ñu mënee def ñett bu beneen ñi def 10 pourquoi pas bu ko defee njëriñ li gën a law njëriñ li gën a bëri nit ñi gën a bëri xam-xam ci wàllu bu bëree ñu mën a investir ci loolu mën a njëriñ seen bopp parce que ñun suñu problème loolu laay wax chaque jour ma nekk ñun association ànd liggéey muy dox benn but lay am fexe ba képp koo xam te yaa ngi ci biir association bi nga mën a jëriñ sa bopp parce que on dit quoi liggéey muy dox jóg ci tàllal loxo jóg ci ñaan jóg ci yaakaar keneen bëgg a yaakaar suñu bopp mais pour nga mën a yaakaar sa bopp il faut nga nangoo liggéey donc tey formation bi li tax ñu koy def rek mooy former doomu aadama yi ñu am benn xam-xam bi mun a dem jëfandikoo xam-xam boobu liggéey mun ci njëriñ seen bopp mais yow di nga formé wu mais autour de toi aussi ta famille proche les amis alentour bi di nga dem ba yow tamit nga mën a former ñeneen donc tey ñun dañuy commencer rek mais formation bi te suñu maîtresse mi ñuy former ñun tey mais man ëllëg mun naa former keneen kii mun na former keneen mu dem ba law ci territoire bi rek parce que association ànd liggéey mu dox c'est une association nationale du Dakar kese. Donc actuellement pour dire la vérité association ànd liggéey muy dox basé wu ci financement kenn lépp suñu biir la ñun ñoo nekk di def suñu ay fonds propres ñun ñoo nekk di débrouiller wu financièrement parlant pour mun a jëmmal li nga xam ne tey moom lañ nekk di liggéey. Pour l'instant nous ne comptons sur personne pour l'instant on n'a pas d'apport de qui que ce soit suñu ay fonds propres lañ nekk di liggéeyee. Bien entendu que si ñu ngi xaar appui état bi parce que li ñuy def tey ku dee xam ne état bi lañ nekk di jàppale état moom mooy former jigéen yi état moom mooy former xale yi état dafa war a dugal loo xam ci lépp loo xam te day jëm ci wàllu formation jëm ci wàllu formalisation financement bi état moo ko war a apporter tey ci population bi mais ñun xam nañu aussi que état mënul xëy na defandoo lépp non état dafa def sur prise au front donc du coup su amee doomu réew mi ñoo xam te ne mun nañ tax seen ndigg dugal seen bopp taxaw dimbali seen bopp dimbali ñi nga xam te ñoo nekk autour de ba keroog bu état di ñëw aussi ñun dañ ciy dem mais ñu ngi xaar état parce que li ñuy liggéey état la et que ñëpp xam nañ ne li ñuy def nii c'est pas facile. Hygiène bi voilà je pense que vous avez été témoin tout à l'heure bi ngeen egsee balaa ñuy commencer liggéey sunu maîtresse elle a insisté sur le point santé elle nous a fait savoir que ni balaa ngaa commencer liggéey et avant et après li nga xam ne moom moo fondamental mooy hygiène njëkk bu mu ñëwee tey gis nañ ko ñun ñi yegsi yëpp elle nous a fait laver nos mains d'abord ni laxas suñu ay loxo ba mu set elle nous a fait porter des gants suñu masque yaa ngi nañu téye pour travail bi mu bañ a am benn impurité boo xam ne moom mooy mun dem ci biir mais également balaa ñuy liggéey bi tey par exemple instant ñu toll ci étape bisaab vous avez été témoin tout à l'heure gis ngeen bu ñu doon trier bisaab bi di dindi lépp loo xam ne imperfection la dindi lépp loo xam ne saleté la trier lay tànn lépp loo xam ne saleté la génne ko mais pare raxas ba mu set donc ñun instant yi suñu souci principal notre premier souci déjà c'est travailler mais travailler aussi avec l'hygiène
lépp am santé li ñu consommé mu nekk loo xam ni ce sera sans danger. donc appel bi may lancé aux populations mooy que ni en fait lépp lu waay di def rek te tàmbalee ko sa bopp rek yaa ngi koy yàq lu ñuy dem di jéggaani ay sirop jàmbur di dem di jéggaani ay jus jàmbur sans pour autant ñun ñu xam déjà à la base lan la ñu defaree affaire boobu noonu amuñ ci benn information lu dul loo xam ne loolu lañ bind ci étiquette bi li ñuy bind ci étiquette bi forcément mun na bañ a nekk dëgg mun na nekk it dëgg mais comme nag loolu yëpp da cee am ñun suñu réew mi yàlla may ñu suuf su baax yàlla may ñu suuf su naat may ñu suuf su nangu Sénégal am lépp loo xam te ni soxla na ko te gis nga sax jus yooyu ñuy dem di jëndee bitim réew mais pratiquement soo xoolee lépp loo xam ne moo nekk base bi si suñu réew mi fii lañ koy jëlee kon ñun lan moo tax ñun ñuy dem di jéggaane nañu gëm suñu bopp nañu gëm suñu bopp gëm que ni lépp lu waaye soxla rek mu ngi si biir réew mi fii consommer local mooy tax déjà développement di mën a am parce que yow soo jëndee sa biir réew yow yaa ngi contribuer ci li nga xamante ne moom mooy développement réew mi donc ñu ngi appelé képp koo xamante ne citoyen sénégalais nga déjà am loolu sa biir xel c'est-à-dire un patriotisme boo xamante ne mooy tax yow nga gëm sa bopp déjà pour commencer gëm sa réew mais également gëm lépp loo xamante ne rek mi ngi jóge sa biir réew di ci consommer di si liggéey di si jëfandiku di woo gars yi di attirer aussi les gens qui sont à l'extérieur ñi xam ne que ni au Sénégal nous avons des choses yoo xamante ne tey mën na apporter beaucoup de choses donc ñun vraiment on appelle à ce que tous les Sénégalais ñu jublu ci li nga xamante ne moom mooy consommer local bi. association ànd liggéey muy dox pour dugg si c'est très facile li ñuy laaj mooy que déjà nga nekk sénégalais que nga nekk sénégalais bu nekk ci biir Sénégal que nga nekk sénégalais bu nekk bitim réew l'essentiel mooy que nga nekk sénégalais mais également nga atteindre la majorité. donc képp koo xamante ne am nga 18 ans à part de 18 ans association ànd liggéey dafa nekk loo xamante ni ubbeeku na pour nga mën a intégrer association bi laajuñu kenn dara une fois nga dugg aussi ñu demande la à ce que nga jël sa carte de membre nekk loo xamante ne c'est fondamental parce que pour nga nee man bokk naa si lii il faut nga am identité te man sénégalaise bi pour ma mën a nekk man may mun a xamante je suis sénégalaise sama pièce d'identité mooy wane que ni je suis sénégalaise alors pour montrer aussi que tu es membre dans l'association ànd liggéey muy dox il faut nga am une carte boo xamante ne moom moo la identifier par rapport aux autres qui ne sont pas dans l'association donc soo jëndee sa carte de membre écoute pas cher juste 1000 francs lan lay laaj nga jënd sa carte de membre tu es membre à part entière lépp loo xam ne ñu ngi koy doxal ci biir groupe bi ci biir association bi da nga ciy am wàll à 100%. loolu la ñuy xaar ci Abass mu jàppale ñu déjà il y a pas très longtemps jot nañ dem audience ak ñoom moom personnellement on l'a pas rencontré mais on a eu à rencontrer kenn ci ay CTM donc am nañ échange ak ñoom di yaakaar ak vraiment di am yàqiin di ñaan yàlla aussi te ñoom ñu gis que ñun li ñuy def nii ñoom lañ nekk di liggéeyal on leur tend la main di leen woo ñu ñëw jàppale ñu parce que ñoom ñoo ne nit ñi nañ liggéey réew mi mais pour liggéey réew mi mënoo tegle sa ñaari tànk il faut ngay jëf mais pour nga mën a jëf aussi il faut mu am koo xam ne moom moo lay gunge di la bumax naka la lay bumaxee tegal la ay affaires yoo xamante ne day tax yow sa yoon mu leer mais également wala li nga xamante ne foofu la bëgg yow nga jëm nga mën faa teg sa loxo donc ñun suñuy jëf aussi tey président Lamine c'est un monsieur boo xamante ne il est très courageux il s'engage à beaucoup de choses il a la tête pleine il veut beaucoup de choses association bi tey góor a jigéen ko ci jël rek sa tête est pleine d'initiative mais pour que initiative yooyu ñu mën leen matérialiser ñu nekk ay affaires yoo xam ne dafay jëmm il faut ñu am vraiment appui au ministère du travail bi ministère de la jeunesse et cetera ministère de la femme tous ces ministères là qui sont aujourd'hui au Sénégal nous avons besoin de leur appui pour ñu gunge ñu dem kanam voilà je vous en prie la formation